Once again, I told you I'm not going to make a long speech. Waxon na len duma wax wax ju gudda. But I'm going to speak in Wolof. Dama wax ci abé diamula surwa kanola. For those with babies here. Pour ñi nga xamné ni ño amé ay lire fi. Because I know mune xamna ne kato a lo neko. Some of you stayed 10 to 15 to 20 painful years before having children. Amna ño xamne yena ngi taxaw ñaar fukki at wala fukki at ay juroom te amulen dom. But I'm concerned with the spacing of children now. Waye nak fim nekani re mangé amna concern pour nak ni ngeena yatalé sen juritam fim nekani. Because albe wulwo jam fandi la ñami wo fana mun na hajolete. 4 years kadu sanjinaani. I have seen one woman or two nga musu kilim wala musu fulaje gisna bena jigen wala ñaari jigen who has 3 children yo xamne ci ñenti at amna ñetti dom. Please mune mu ngi leena digal ne aba folale ko. Even in the Quran même ci alquran bi Allah says 24 months 2 years or 18 months yalla mune nañ leen ñu soril njur gi ñaari at. Not every 7 months, my dear. Waye nak buñ dé neuf nak juroom ñaari wër yu nek rek ñu di dom neuf bi dal nañ ko bayyi. And at the Kanilai festival at the Kanilai festival mune ci festival Kanilai bi somebody brought 3 children mune amon na jigen yu indi ñetti xalel. She said mune she was my patient mune president moko joxone garab moko faj president ne adja so where she had triplets. Akay ko fo ay din sabale wulu ñola ba mu laaj ko na dafa jur ñetti dom. Si set no mu ne ko dedet juruma ñetti dom ci ben. But the treatment started 3 years ago mu ne ko de way nak faj bi ñetti at rek la ko commencé. He said all the 3 years this 3 mu ne ko ci bir ñetti at yoy at bu jot ben dom la am muy ñetti dom ci ñetti at. I looked at the ones he was having mu ne mu set xalé yim amé adola ki bu ko nef de kay ko kana ñim buru de. I said, but I want more children. Muneko way dama bugga dom yu bari. And then the husband was there smiling from one corner of the mouth to the ear. Mune te jekara ma ngi taxawon di signe Allah bi yeb. So I called Dr. Mbow. Ma Dr. Mbow. And I told him if you have another child now, muneko so mu wax ko ne so amate benen dom akay ko ni dindo so do say. I know what to do to close your tap. Mune xamna ni ma reyé sa bir bi mé ko no fa la ñami ngalon. Non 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 do gor gi la wax. Ah gor ah ke wañi. And then the woman swore. Jigen ji wat. She told me if you didn't warn me I'm going to have another child very soon. Mu ne ko so ci waxul dina amat benen dom légui aka ni man di amu je sambi meddi ndo so la ko dégg. And I have seen someone here. Adu nga doje jang amna kuma fi gis. During the treatment she told me that she will also follow that woman's example. Mune ci biñ ko fañ waxon na dina topi dina topa tanki jigen jojo. But dina la wa soko nefe. Aba fole ko ni ñin dingo buru. Suma ñaan suma kurus bi. Ala tassa bayo na la alquran o. Heju si sa ndigi sa jeker bi du dohat. Amang ko ngi ki wote woto. Just believe in God. Ali nga danke ne ala la nañ len ñu gom yalla rek. You want children. Mune buga gen dom Allah ta dingola. But at least you want healthy children. Why bugul dom yu wer gen buga nak? Amna dom nak hadi jam la bir na muni fi. Aha. Please. Mune mung le na ñaan abal danila. At least you also want to have healthy children. Allah ta le ala dingol minu soto ye jata kende ya dom yu wer gen buga am. If you don't respect the natural spacing mune sungen res ormalut you are not going to have waxtu bi nga xamne ni mom ngeen wara baye sen xale yi ñum. Two things are going to happen to you. Ñaar yemir mo la dal ku fulale be soto la. The children mune xale yi ako di ningolu will not have good health. Ite jata kende ya soto la duñ am wergu yaram. That would be a problem. Lolu jafé jafé la indil yow wajur bi. And in 4 years time te ci ñeneenti at ci kanam you will look like a 2-year-old a 200 year old woman. Da nga maget kotor melni ñaar témer at ga at. Guess what is going to happen. Wala be kele be koto la le ko momi ek sanji keme fula solo. The husband knows what to do. Ah ale alono ko kewo wobe min kele yewo lon ne xam ngeen li jekat di def. So you will be the loser. Itelebe fola yow yaay ñaka.
For God's sake. Mune mung le nanya ngir yalla bal danila alaka. For God's sake. Dukara bal danila lilla alaka. Even goats. Ako hani balu mune membe yi. They respect the natural spacing. Much more human beings. Mune membe yi respect nany. Waktu bi nga xamne ne ci lañ nampa rawatina dom adama. I understand you. Mune xamna sen problem ala ko le yalone. But I want you to have faith. Way dama buga gen am gom ci yalla. Ale dankene alala. You will not have more children than Allah has assigned for you. Ite dingo solo la katambi Allah e dingo min bi la. Do am dom be passé dom yi la yalla wax ne mom nga am. And you not have less children than Allah has given to you. Te itam do am dom yu wagne ko ci lo xamne lol la yalla dogalul. Believe in God. Mune gom len yalla al dankene alala. Yes, you were told so many insults. Mune degala khas nañ len khas yu bari wala wax len wax yu sew yu bari kuma jamal fale. You should thank God. Way al ñanta ala tentul da ngeen wara sante. That at least today you have conceived and you have a child. Ne tay umba gen be am gen dom ko bi al harjeta fale dingol soto. I know you are smiling. Mune yena nge muñ xamna len al lonne al be jël muñ kay. Da nga wara xamne al ñanta lon na le ko lo bu taka gaynde bi ha bulomi e jato city mun na ko tiki wala ka firing lo bu tiki gaynde bi ha bulomi e jato firing na ko taka mun na ko taka wosa city nole te sa len continuer di nefale nal tente na kal di ngol buru sen jekeri la dilal al nal nal kele be taki la ñola ñu set na di nga am dom nga ji be fal be di ngol soto nolale. I want to thank you all. Yen ñep mang leena gërëm mal tentula. And I want to assure you. Até mang leena xamal né mbéñum folalé ko. That I am here. Da manté mbé jang nekté mangi nekka fi. Ngonté mbé jané mangi fi. Mangi fi. For your welfare. Pour sen jamm rek Allah kayro dronk. So there's no way. Sila kotantigé. That I will stop the treatment. Ah ko ka foko mbéñing jararo mbabula la hani. Once again, mune bente itam I want to thank all those mbé mo bé tentula mangé gërëm ñi nga xamné who in one way or the other mo xamné ci ben yoon wala fanna bu munta naka karaw karala have contributed to the success of the treatment e béyé dé maroké pour nga ñi ñaatu tamin solo jaaroto ñi nga xamné dugal nañ seen loxo bañ am from the patients mo xam ci ñiñ fajj wala ñi fajju. The people who have generously donated to the program. Ak ñin nga xamne ni jansa nañ dara ci program bi ani mine janso dundé ñim program auto. Give me the fire to move ahead and I will always move ahead. Da ngeen ma gëna jox doole pour ma gëna dem ci kanam. Alien sembent yalla pour nga katako la fa. Finally, nakuma labango fi ma danel suma kaddo. I also want to thank my wife. Ma ngey gërem suma soxna benna muso tentula. My children ana dingolu ak domami. Who had been very patient with me. Ci ño xamne ni muñal nañ ko trop e muñata fe. Because sometimes for a whole week they will always see me early in the morning. Mune lu tollu ci week bo xamne ni suba ter rek lañ ko gis suba juno damale ñaakal lu waka. I want to thank you for your patience. Mang la gërem pour li nga muñal. Once again I want to thank you all. Mang leena gëremat yeen ñepp melna kumo kum faala kal be tentu ko teke. I want to thank my cabinet. Benna ministral cabinet te fanan tentu la mangé gërem cabinet bi. Present members and former members. Ñi nga xamne ni ño ci nekk ak ñi ci nekkon minu bi jénu kunung anim bi for the moral support. Ci niñ ma taxaw won e lota fe ñame. I also want to thank the religious leaders. Mangé gërem jiti diiné itam diina ñaaton kol fana ngalu jayi. Who have always been praying for me to succeed more. Ño xamné ni ñu ko doon ñaanal pour mu mëna am ndam li ñu lota fe douala karola. I want to thank all the foreign institutions. Ak itam ñeneen ñi nekk bitim rew. Most of them in the west. Ñu bare ci rew Touba bi jama ba Touba du Bankolto. Who have honored me for what I was able to do. Ci ñi nga xamné ni jox nañ ko ñukkal ci li nga xamné ni mu ko doon def. Mune buña diala ñi kamala abé katako mi ngi kékal. Thank you very much. Mune jeregen jef ala baraka. Allah bless you. Sri Lanka.